ayca Ngoma Sey Jàmbaar moom xaaruñu woo ko moom dafa jugal boppam Ngoma fan la ne borom tee ngaa de bàyyi noonu mais Ngoma doo tuus Ngoma da ngay tuus may géwél yi xaalis doo tuus may géwél yi xaalis géwél yi Ngoma nee na du ñëw de ayca bu ba tey ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy Petit Production waaye nee naa la dañuy gërëm bu baax a baax sponsor leader yi ki nga xamante ne mooy Catalina borom King borom Tampico borom Harmonia nee naa la yow laa lion la yaay jigéenu jàmbaar yi waaye nag kenn du pro lavage ndax Petit mooy borom pro lavage te pro lavage mooy taxawal làmb yi kon Petit ñu ngi lay ñaanal pro lavage bi ca kaw ca kanam waaye kenn du Sador nee naa la kookoy Abdou Aziz Ali Ndiaye mu feggoog ca rakkam ja Baye Ndiaye ñu ànd ci Sador nee naa la ceebu Sador am na boo lekkee ceebu Sador ba pare ataay Sador bi nga ci teg vermicelle Sador am na macaroni Sador am na ndoxu Sador sax am na waaye nag dañoo jëm nag ci bis nee naa la 18 février ñu ànd ak Petit Production combat bi nag dafa dàq ci combat ndax ñoom ñaar ñëpp ku ne seetsi naa la séq ak yow waxtaan ci diggante Sey Jàmbaar mu bàyyee ko Rock Énergie waaye nag Ngoma ngi ni taxaw sama càmmoñ mu bàyyee ko fi nga xam ne mooy Malika Mbooloo aja Sey Jàmbaar nuyu nañ la oui auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi ñu ngi nuyu assistance bi fi teew yëpp di nuyu Petit promoteur xam nga di nuyu parcelle gi ma jógee di nuyu waa Tëngéej xam nga di nuyu waa Fandène sama waa village waa Pikine maa ngi nuyu ñëpp mais di nuyu Modou Baye Fall nag moo production maa ngi koy nuyu di ko sant di ko gërëm parce que jàppal na ma su combat bi ay billets yu bari la ma jëndal xam nga di wax Diouf aussi production ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu El Hadj Gueye tamit di nuyu assistance bi yëpp di nuyu sama papa di nuyu sama yaay di nuyu sama gaay yëpp incha allah. ayca Ngoma nuyu nañ la. waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim ginnaaw bi ñu sant yàlla bi di sant suñu ñaari waajur di sant ñi fi teew ñëpp di ñaanal jëmm ji nga gis nii man sama combat fàtte naa ko Pambay 2 moom moo nekk sama xel barki Seydina Muhammad kii dafa rafet xol kii barki Seydina Muhammad yàlla ko yàlla fay xolam kii dafa rafet xol ñun ñoo bokk igiri mu ñuy bëree moom bëreewul barki Seydina Muhammad billaahi wallaahi yàlla ko yàlla defal jaamu mais tamit balaa lool maa ngi woo waa Malika yëpp di woo waa Cité mais balaa ngaa woote ñëwul ci adversaire waaw damay nuyu waa Malika Cité Sonatel Karabu la waaw di nuyu tamit sama mbokku lawbe yëpp sama mbokku halpulaar misal mini bandiraɓe halpulaar fof kala mbiyo mbimi e mbiwami fof kadi on jii wona e neɗɗo kadi ko bandum quoi onon fof min noddomon garon jaggone no fewi no fewi mi salminima onon fof kala to bandam woni Fouta fof mi salmini Dara Jolof kala to bandam woni fof mi salminimon te barki Cheikh Tidiane son jaggen o wona kañum way kam gatende billahi wallahi wa taala min komi maalow dono maalow fello roko dimale barki Seydina Mouhamed billahi wallahi wa taala waaw mi ɓey mbokcigo to ɓawa fa en paade rek mi ɓeynɗa ko combat ni buubu wani wa yakkuk ma ba am kuuki gare mi mendi mayiki fek bi kap mendi benn morom fu commandi da futtigo en di dama commandi futtigen woga entraînement en di mystique mi wonya doole mi dakka ki bëre mi bala fu ino yen gana le 18 le a mais ki tin go dog fu mi tumbaga iña nepo mi wa iñama mais séeréer bay pël bi kan moo leen atte per par le séeréer bay pël bi kan moo leen atte waaw bu weesoo loolu maa ngi nuyu sama grand frère yëpp ñu may jàppale ku si mel ni Samba am di nuyu tamit ku si mais Ngoma ñëwal si combat bi lan nga nar a s'adversaire le 18 yu baax ba am sosière maa lay nuyu mais le 18 moom waxul yow nan nga ko naral dama ne la kii na mu wax si combat bi parce que da nga ko seeti mu toog ay gaayam wër ko mu wax lu ko neex ñëw fii di sant di gërëm man fii laay sant la gërëm le 18 incha allah su ma toogee plateau kii dama bëgg mu wax si combat bi ñu woo ñuy jëndal billet ñu ñëw jëndal ñuy billet mais arbitre sifflé sa diggante kii bu arbitre sifflé nee naa la jikkoy mbaam bi laay indi mbaam amul anière kii damay dox si kawam billaahi wallaahi na xool nu ma recevoir arbitre fu mu sifflé maa ngi ci kawam nee na nga xool góor musul dox sama kaw góor musul dox sama tam nekkul moom mooy dox sama kaw bu soobee suñu borom billaahi wallaahi jege sil Ngoma billaahi wallaahi Ngoma jege sil dama ne la kii dañ koy monté fit rek muy ñëw di wax billaahi wallaahi dañ koy monté fit muy ñëw di wax billaahi li jënduñ loolu noonu de moo loolu ñëw keneen ñëw ñoon duñu wàcc barki Seydina Ahmed dama koy kii dafa am pression kii fu mu toll doomu Modou Lo bi laay bëreel waa lamb Modou Lo kii doomu dañ koy jàppale ak yooyu amul man gëwuma loolu fii géew bii nii kenn du fekk kenn di ko jàppal tànk nekkal doomu Modou Lo te doo entraînement bu loo duggee si géew bi dañ lay duma daan la yooyu gëmal sa bopp maa ngi woo Souleyaj nga ñëw jàpp si bu baax a baax Souleyaj maa ngi lay woo waaw nga ñëw jàpp si madame Aïdara comme ni ñu si doon jàppee yéen da ngeen am jàppale am ngeen ku leen jàppale ñun dañuy woo ñu ay mbëru gox lañu bu ñu génn waa Malika ba ñuy topp waa Kër Massar waa Boune waa Yëmbal waa Géejawaay xam nga waa Cité Sonatel bi yëpp diñu topp kon bu ñuy génn dañuy wax nañu jëndal billet yi yéen am ngeen ku leen jëndal billet ñun amaguñu kenn ku ñu jëndal billet dañuy jaay kii bu fekkee ñeme na ma yàlla na ko yàlla may ndam sama kaw ñemewu la kii barki alxuraanu karim ñemewu ma ñemewoo ko nee na ñemewoo dafa bëgg ma wax ak moom
du ma wax ak moom. mais da ngeen fan laay wax ak moom fii la laay wax ak moom bu sifflé foofu laay wax ak moom barki Seydina Muhammad wax amu fa jëf moo fa am fii ngay waxee fële jëf ngay def di woo ñëpp di woo tamit madame Aïdara bu baax a baax waaw di woo Abdoulaye Diop Messi mën na ma am jot ñooñu man may waaw nee na am na ñuy yónni si koñ man may xëy suba di entraînement ngoon jot ma dem entraînement pour ay yónnee man na ma am jot yónnee kii wallaahi bi combat bi taxawee ba léegi léegi bàyyi ko mu woote waaw di wax tamit sama gars yi sama fóori joie bi li 17 la incha allah di si woo gars yi ko waaw noonu la demee waaw maa ngi woo ñëpp di si wax tamit di si jiital waa Ndiago Or waa Malika waaw si ko yëpp maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax billaahi wallaahi lii la ci am le 17 février lii la ci am xam nga tapet mënul weesu loolu nga war a bëri suba dee tey feu de joie da def open press maa ngi ko dégg si open press bi si interview bi mu def waa ay booyam mbóor ga mu naan ay Sey Jàmbaar ñi muy yónni seen sama koñ ak boobaa ñi ngay yónni si koñ ñi ma yónni man dama am jot boobu boobaa ñi ngay yónni matu aw ma jot boobu kii su ma amee li may def sama ma def ko sama bopp ayta wooteel su ma defee lu ma amee loo xam ne dama koy def pour mu réguler ma def ko sama bopp ngir avancer ayta wooteel man sama bopp moo ma ñorta sama bopp open press bi kañ la nekk sama open press damay def open press bu mag invité naa ñëpp moom invité naa ko yee bu bëggee na ñëw le 15 la waaw fële Esplanade Thiawlène kii su ma ñemee yàlla na ma daan kii ñemeew ma waaw wooteel sëy waaw yow man maa ngi woo ñëpp di sant ñëpp di woo sama papa Modou Lo di ko wax billet génn na na ñëw jënd billet yëpp di si woo monsieur le maire Omar Cisse xam nga moom tamit billet génn na mën a jàpp si kaar yi parce que ñun Tëngéej la ñuy jógee ñun 10 kaar sax doyu ñu foofu noonu di si woo tamit PDG Jàmbaar production Mansour Ba maa ngi ko ci woo di si woo Go Faye di si woo sama papa Khadim Gadiaga di si woo sama tonton Mandiaye Meng Laahi moom ñëw na jënd na aussi billet yu bari maa ngi koy sant di ko gërëm di gërëm tonton Habib xam nga di si woo président Lamine Diop Djibi Mar Diop maa ngi ko ci woo aussi xam nga di si woo sama maam Daba Diop di si woo waa Thiawlène ñëpp aw ma seen fay di si woo Daouda Mbow aussi na ñëw jàpp si Bigui Ndoye sama frère maa ngi koy ziar sama gars yi nga xam ne tamit ñoo jëloon gaal yi dem mbëkk ma xam nga maa ngi leen ñaanal jàmm foofu ma du man des na tuuri si kanam du ma woo kenn parce que ñooñ noonu buñ commencé liggéey rek man du ma namm dara quoi te man nii sax nammu ma dara wallaahi parce que dañ may fayal saal su ma amee kii dañ may jëndal mais maa ngi sant yàlla nag fii boo dul defi résultat kenn du la jàppale ay xale lañ quoi wéeguñ dara ci làmb ay xale lañ gisoo ni may ñaxee nga xam ne damay entraîné di tamit yéen a ngi wax ay Malika mbooloo man ressortissant de Fatick laa nekk ressortissant bu Fatick ressortissant de Fatick ngeen dindi liste bi boobu tamit ressortissant de Fatick moo tax mu jaaxaloon ngeen dindi liste bi jaajëf la demee sa waay maa yow dinañu wax bu ay jërëjëf Géwal Mbaye yóbbu leen wallahi dinañu wax waaw comme noonu rek maa ngi waat ñëpp di waat waa Malika ñun loolu la ñu manqué le ñun jàppale la ñu manqué boo ñun ay mbëru dëkk la ñu ñun ay mbëru dëkk la ñu barki Seydina ay mbëru dëkk la ñu quoi mais bu ñuy génn booy dañuy bëgg a topp mais dañuy manqué ku ñuy jëndal billet booy bi nii loolu da kaa téye man mii loolu la keneen billaahi walaay wa taalaay am ñu ñuy jàppale mais gars ñoo war a jàppale ba mu doy sëkk mais tamit di woo Idaali gis naa nu ñu si jàppee Idaali bu Modou Lo gis naa ni ñu si jàppee bu baax a baax yaa ngi si jàpp waaw Idaali bu Modou Lo gis naa ni si jàppee bu baax a baax a baax a baax waaw noonu la demee maa ngi gis naa lépp di nuyu sama coach yëpp tamit ñoom Diaz ñoom Abdou Seck ñoom Saliou Boxeur di nuyu ñëpp coach yëpp maa leen di woo Idaali moom muy wax amu fa dara Idaali sama papa lay topp te kuy topp papa rek doom ngay topp jërëjëf ayca Géwal Mbaye waaye nag balaa Fatma di ñëw damay gërëm bu baax a baax ki nga xamante ne mooy professeur Sidibé borom mouvement maanaa nee naa la yow waa Grand Yoff yëpp kontaan nañ ci yow gis nañ ñi ngay toppatoo jeune Grand Yoff yi ndax yebal nga délégation forte mobilisation ñu ñëw waaye nag naaw sokaas Siteu bu Ngor ñëw na Fatma doxalal ba ci kanam. ayca doom nday bëggee waat naa la bu baax a baax vu que nag temps bi instant bi moom fii mi ngi neex waaye am na fuy yëngu mais daa am foo xamante ni dañ koo waroon a commencé dañuy wax naan inna lillahi